Man, ama buat tama ne ka fiya nga ma eli e tama tani mo ma jina Gambia ma buat dem hanga ma usul ye pur di mala sama family wita ma hanga ma fala jana so ne mo ne ka mo aye saba ma fuhu mo di gari gara mo uba so na saba ma saba di fisi mo aga fuhu mo kom hanga understand mo di ka minu mel dal fisi mo aga fuhu mo experience mo ma gis ay fetel hanga lolou musuma ko nan in my life man si yone bi dal naw ngi ma fofu non comme di woné agent bi di la xaliss bi wala nangul la yewu wa fena suma xaliss yaga na fa nak wa daf ñu di woné téngena dem eling na dem hanga lolou mo wajana tardé lo si yone bi because di ma ñuy Gambia hanga ma ñu dara jottu mo tan hanga parce ñu bari dénel fa ma yalla def ma ñu ci suma dika man si sante yalla bu bari hanga so mo tañu am guru tan hanga guru mi ñu ko oyé diar bi guru bu important tan hanga dañ dey advance ndaw yi bu baax hanga di le woné comme baaw yi wa ngi koy mu dem tamit wa comme hanga difficult yi fa nek tamit dal lan ko doy wax ba ñu koy mu dem tamit wa comme yoon bi dal easy ñu dem nañ fa xamna li xew su xamul lool mo fa nek sax duñ dem e lu wax nako dey dégal wa hanga ko dem ñew hanga ko xamna so mo tañu form groupe hanga comme li wan ni comme jëni bi fa nek easy dal jëni bi even am nga kër sax